asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay nuyoo bi nag ñoo ngi koy teg ci ki nga xamante ni moom mooy xalifa général des Xaadiriya ñoo ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam nuyoo bi nag ñoo ngi koy teg ci loxoom mu jotalal ñu képp ki nga xamante ni kilifa diine nga moo xam xalifa général ñu moo xam murit tiijaan xaadir laayeen ñaseen canaba ñépp ñoo ngi koy jox nuyoo bi mu jotalal ñu ñépp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci lalu hôpital yi ak ñi nekk seeni kër yàlla suñu boroom fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seeni njaboot ñi nga xamante ni ñoo nekk ci li nga xamante ni moom mooy prison yi ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw yal na leen caabi féete kanam ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi lu tax ñu génn mooy li nga xamante ni moom mooy ut ak li nga xamante ni moom mooy am yal na leen ko suñu borom yombalal ba ñu ñëw jariñ seen réew jariñ seen njaboot ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa salaam mbokk yi ñoo ngi dëgmal li nga xamante ni moom mooy bis bi nga xamante ni dafa ànd ak li nga xamante ni moom mooy bége tey bu ñu waxee bége xel day dem ci ki nga xamante ni moom mooy Baye bu Jóob waaye it ma ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy sama invité ñu gën ko xamee ci Cheikh Bou Kounta Cheikh Bou Kounta mi moom moo fi toogal ki nga xamante ni moom mooy Baye Bécaye tey mën naa wax ni moom mooy làmmiñam moom mooy léppam Cheikh Bou Kounta ñoo ngi lay nuyu bu baax. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdu wa shukru lillah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki àddina ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñun ñëpp waaye di jiital ci nuyoo bi comme ni nga ko waxee rek Cheikh Sidi Muxtaar ki nga xam ne mooy xalifatul aam li tariqatil qadiriya muy Cheikhul Bécaye abnu Cheikhul Bécaye abnu Cheikh Abou Mouhamad moom mi nga xam ni moom la yàlla nattoo tey mu jiite képp kuy doomu Kunta waaye jiite li nga xam ne moom mooy tariqatul qadiriya waaye buñ la nuyoo ci turam ba pare dinañ nuy àddina ci turu keppaar gi nga xam ni fi lañu ne kilifa kër gi muy imam Sidi Omar Kunta moom mi nga xam ni it ba tey moom la yàlla nattoo mbiru diine ji fii ci dëkk bi fa tabaarakallaa tey ñu toog ci keppaaram di wax waaye noonu it la ñuy nuyoo ba tey soxna yi nga xam ni ñu ngi ci kër gi ñuy ay wayjuram waaye di wayjuru Baye Bécaye ku mel ni soxna Marème Kunta ak soxna Ayda Kunta ak soxna Mintu mi nga xam ni it moo meññi Baye Bécaye mi ñu tax a toog fii tey ndeysaan Sidi Muxtaar ñu lay ziar di ziar ñëpp di wax ni salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw asalaamaaleykum mbokk yi doon na li nga xamante ni nuyoo bi am na solo waaye it mbokk yi yéen a ngi jàkkaarlool DMTV mu doon li nga xamante ni dafay indi li nga xamante ni moom mooy taar ak li nga xamante ni moom mooy mbégte képp ku koy seetaan di nga ànd ak li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu mbégte waaye it dañoo dëgmal li nga xamante ni moom mooy bis muy bisu ki nga xamante ni moom mooy Baye bu Jóob te tey bu ñu waxtaanee ci diggante Pape Bécaye ak Baye bu Jóob lan mooy seen diggante ñoom ñaar ndax parce que defoon na ko daaw boole ko ci li nga xamante ni moom mooy parrain yi ren ñu ñëw mu boolewaat ko ci li nga xamante ni moom mooy parrain yi est-ce que mën nañu xam ñoom ñaar seen diggante lan la. waa alhamdulilah noonu la ñuy nuyoo ba tey képp koo xam ne mi ngi safoo tey béggee DMTV di wax ni macha allah fu nit toll rek nga daw dem ci internet bi nga fexe abonné wu incha allah ndax ay émission yu am solo ñoo fay am ay boromi xam-xam waaye ci aada ak ci diine gi yépp macha allah dañ koy taxawee Sidi Muxtaar laaj nga ma laaj bu am solo boo xam ni su ma koy tënk dama naan muy Baye bu Jóob junior di Baye Bécaye mi nga xam ni moom la ñu tuddee bis bi ñoom ñaar dañoo ñëw fekk fi loo xam ni mag ñi ñoo ko doon doxal démb tey soog a ñëw ndeysaan kon ni ma ko mën a tuddee mooy la leen war
mooy ñu rafetal ko, ndax bu ñu ko rafetalee dañu ko war a rafetal te def ko na ko mag ñi bëggee woon. waaye bu ñu ko ñaawalee it dañu koo ñaawal waaye war nañu mag ñi. ndax ku xam démb xam góor gi Bu Diop wala góor gi Abdou Diop ak ki nga xam ne mooy way juru Baye Bécaye mi toog di Cheikh Abdou Bécaye di nga xam ni loolu démb la woon. waaye ba tey boo xoolee ki nga xam ne moom mooy magu Baye Bu Diop di Cheikh Bu Diop nga xool ko ak ci kër gi ni mu fi demee muy diggante famille maam Cheikh al Bécaye ak Serigne Abdourahmane ak ki nga xam ni moom mooy famille maam Medoune Diop nga xam ni kon loolu jamonoy Cheikh Bu Kunta la ba tey muy dox di dox ba mbëggeel googu di rot ba yegg ci sët yeeg setaat yi tey ñu ànd di ko doxal ndax wax nga ko léegi Baye Bu Diop tuddee na ko ay édition ren su ma juumul moo nekk ñaareel wala ñetteelu édition bi te at mu jot balaa xelam a dem ci kenn xelam day njëkk a dem ci Baye Bécaye waaye dafa am lu ko waral benn ndax yaakaar naa ni nit su fekkee da nga ne ànd ci yoon wi lëndëm lool bëri dëkk lool bëri jafe-jafe ngeen dem benn yoon ñëw bu fekkee ni ay gàllankoor teg nga ko fa rek beneen yoon buy ànd ak yow du ànd ak yow ca yoon wa waaye bu fekkee ni dem ngeen ñëw bis ñëwaat mu àndaat ak yow dem bis ñëwaat mu àndaat ak yow dem kon dafay wane ni yoon woowu ngeen àndikat am na ci lu ko neex am na ci satisfaction kon loolu moom moo waral Baye Bu Diop jëlaat guddi gi ba léegi tuddee ko ki nga xam ni moom mooy Baye Bécaye ba tey ndax guddi sant yàlla la wax ndax ku xam Kunta waaye rawatina particulièrement ñi nga xam ne ñoom ñooy famille maam Cheikh al Bécaye te Baye Bécaye mii bokk ci famille boobu waaye ñu duppee ko maamam Cheikh al Bécaye di nga xam ni bi ñu juddoo ba nañuy màggatee ba nañuy wujjee seen borom lenn lañ leen xamee mooy sant yàlla kon Baye bu jëlee guddi googu tuddee ko guddik sant yàlla waaye jëlaat ko dugal ko ci famille maam Cheikh al Bécaye tànn ca sët ya kenn muy Baye Bécaye te mu mel ni ñëpp la ko tuddee ndax depuis mu tuddee ko ba léegi kenn toogul kenn taxawul ku am dërëm mi ngi def ku am ñaar dërëm mi ngi def ku am wax ju baax mi ngi def ku am xalaat bu rafet mi ngi wax kon da ngay gis ni famille bi yëpp ñoo àndandoo nekk ci ginnaaw Baye Bécaye waaye ngir lan ngir gunge ko ci bisam woowu nga xam ni Baye Bu Diop tuddee na ko fa tabaarakallaa kon bu ma lay tënkal dama naan ñoom ñaar kat dañoo ñëw fekk mag ñi tabax te mag ñi kat bu ñu tabaxee la war mooy boo ñëwee jéemal a teg ci kaw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek ne al muminu lil mumini kal bulyaan yashuddul baaduhum dégg nga nee na jullit ak moromu jullitam dañu mel ni tabax rek nee na tabax toujours bi tegewaat ci kawam dafay dëgëral ba ci suufam waaye bi ci suufam day tee ba ca kawam nee na kon jullit ak mbokkum jullitam noonu la ñu war a mel waxuma sax mbokk gi waaye bu ñu xoolee dëkk gi ñu dëkk Njaasaan mu rafet rek mbokkum jullit gi dugg mbokkum deret gi ñu tegee ko nele rek dafa war Baye Bu Diop tuddee Baye Bécaye bis waaye dafa waral Baye Bu Diop bu tuddee Baye Bécaye bisit Baye Bécaye am ci taxawaay bu am solo fa tabaarakallah waaw mbokk yi lii dafa am solo ndax maa ngi dégg say biiri wax nga ni maam yi ñoo doon ànd bàyyi di ko ànd ba tey sët yi di ko ànd loolu lu rafet la lu am solo la mag ñi bu ñu xasee ba tabax mbir tabax boobu dafa war a njol ñuy fàttaliku li nga xamante ni moo jëm ci wàllu démb ndax démb buñ ko dee wax tey a tax ndax ku bañ démb sa démb moo rafetul waaye it ndokk yàlla ba lii rafetee ndax parce que lépp rek li ñuy dund ci li nga xamante ni moom mooy lu rafet di wax lu baax di dox ci lu baax di def lu baax doon na li nga xamante ni am na solo te Baye Bu Diop dafa doon koo xamante ni il fallait que ñu delloowaat buum ca boy ndax tey suñ nee Baye Bu Diop yàlla dogal ñu tuddee ko ki nga xamante ni moom mooy Baye Bu mooy doon ki nga xamante ni moom mooy caatu Cheikh Bu Mahamed Kunta ñu duppee ko te saa su ne day faral di wax Cheikh Bu Diop moom mooy papaam te it moo tax ma naan dañu dellu li nga xamante ni moom mooy démb xoolal tey moo ngi wax Cheikh Bu Diop moom mooy papaam te ñoo ngi ko tuddee moom Cheikh Bu Kunta bu mag ma Cheikh Bu Kunta bu mag moomu moom mooy waajuru Baye Bu ba pare yàlla dogal mu doon caatam tey ji boo duggee ci ki nga xamante ni moom mooy yaay Marème Diop moom mooy caatam kon tey ji la leen boole fële boole waat na leen fii mu doon li nga xamante ni lu rafet la te saay su ne nit ki xoolal descendant ba fa mu jóge mu doon li nga xamante ni wàllu baatin
moo leen boole zaahir na dafa doon li nga xamante ni dafa yéeme xam nga loolu rek la ñuy mën a gis waaye loolu suñu borom moo leen boole mu doon ci li nga xamante ni lu rafet waaye tey bu ñu delloowee ci li nga xamante ni moom mooy le 17 décembre le 17 décembre naka la koy Pape Bécaye di waajalee ak ay mbokkam. waaw fa tabarakallah waajin wu rafet waajin wu dal waaye waajin wu teey ndax borom Maqsuur ibnu Duraydi dafa am benn bayit bu mu wax mu ne innamal mar'u xadiisun ba'dahu fa kun xadiisan xasanan liman waa nee na doomu aadama bu mu mënti doon ci àddina nee na jamono ja ngay dund nit ñi dinañu xool sa dundin nit ñi dinañu xool sa doxalin waaye nit ñi dinañu bàyyi xel sa waxin nee na nga bàyyi xel nag yow doomu aadama boobu ni bis boo fi jógee lépp loo fi mënta def bu dee lu baax dees na ko tudd waaye bu dee safaan nit dees na ko tudd kon fa tabarakallah foofu la Baye Bécaye teg tànkam ba xam ni jullit kat mbokkam moom mooy jullit looloo waral ci baax rek la ko ndax yaatal gi rek da ngay xool bi ko bàyyi bu tuddee bi si ba léegi ku mu war a woowoo na la ndeysaan ku mu war a yëgal na la ginnaaw bi mu tàggoo ay kilifam ñoom ñëpp ñu àndi seeg moom gunge ko ci ay ñaan maanaam ci wàllu baatin bi nga doon wax léegi rek moom laa lay wax kon da ngay gis ni ci doxalin bu am solo la koy doxalee waaye ci taxawin bu am solo la koy taxawalee ci diplomatie aussi waaye ni ma ko mën a tuddee mooy miraas boppam ndax depuis boobu ba léegi boo ko xoolee amul sax jot ndeysaan foo ko fekk mu toog la muy waxtaane mooy bis bi la 17 foo ko fekk débat am yépp la 17 la boo xoolee internet bi WhatsApp fu mu ci mënti doon da ngay gis ni ñëpp it dafa nekk seen yitte ndax fu nit ñi toll ñi ngi koy estati di xamal ni kat moom moomee nga xam ne moom mooy Baye Bécaye ñenn ñi di ci yokk sëriñu jeunesse bi fa tabarakallah ni wax dëgg fa yàlla le 17 moom mooy borom ak keneen ku mënte bokk ci le 17 waaye ñun yëg nañ ni Baye Bécaye le 17 mooy borom te ku ñëw ca bis ba it di nga xam ni moom Baye Bécaye le 17 mooy borom te Pape Bécaye dafa doon li nga xamante ni ñu ngi ko tuddee première taaw ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bou Mahammed Kunta yàlla def baay bu doon ci li nga xamante ni juddoo ci kër gi yaroo ci kër gi kon ñoom ñaar lu leen boole mooy li nga xamante ni mooy suudewu doon li nga xamante ni moom mooy jàmm Pape Bécaye fu mu teg tànkam foofu la ki nga xamante ni mooy Bou Junior fu mu tegit tànkam foofu la mu doon lu rafet du weesu rafet cëy le 17 mbokk yi le 17 nar na neex nar na it am solo tey jii bu ñu delloo ci li nga xamante ni moom mooy le 17 naka ngay woowee ñi nga xamante ni ñoom ñooy say mbokk ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a ñëw ak nan nga mën a def pour li nga xamante ni maanaam ñëpp mën a tegu ci yoon yéen naka ngeen ni préparé ak naka ngeen di jógee loolu it bëggoon nañ ko xam. waaw fa tabarakallah préparation bi ci war. ndax bu mu ne préparation bi ci war mooy bis bi cofuñu ko. ndax jaral nañu te yëg nañu it liñ ñu defal. kon nekk na charge bu rëy ci suñu kaw. ci kàddu Baye Bécaye noonu lay woowee bépp mbokkam commencé ci ay kilifaam. képp koo xam ni woyof na ci. mi ngi lay woo ci bis boobu waaye képp koo xam ni it woyofoo ci mi ngi lay woo ci bis boobu woo gi mooy lan mooy ci sag ñaan fa nga toog ci sag der wala sag sijaada wala sag basan na nga yor sa kurus kat di ko ñaanal yàlla mu dem ci jàmm ñëw ci jàmm waaye fekk fa jàmm bàyyi fi jàmm te mu am ci réussite totale ñi nga xam ne nag ay maasam lañu ñoom defe naa kenn du leen ko wax ndax ñoom sax ñoo ko gën a yàkkant chaque jour ñi ngi laajte kañ la chaque jour ñi ngi laajte heure bi ñuy dem kañ la chaque jour ñi ngi laajte demuwaay wi fan la kon defe naa ni la leen ci umpu bariwul waaye daal ku bëgg a dem insha allahu rabbi ñëpp xam nañ kër Baye Bécaye mooy kër imam Sidi Omar Kunta bu soobee yàlla bu ñu demee ba 16h ku bëgg a dem rek na nga pare ñëw taxaw ci kàttanu yàlla ku fi ñëw tey doomu aadama insha allah daan la yeb ci oto yi dinañ la yóbbu ba Dakar la ca war danañ ko def te dinañ la yebaat indi la fii delloo la say mbokk fa tabarakallah insha allahu rabbi mbokk yi yéen a ngi jàkkaar lool DM TV ñoom ñooy def li nga xamante ni moom mooy spécial le 17 décembre te ba pare ñoo ngi koy teg li nga xamante ni moo jëm ci wàllu direct bi ngeen ci jàkkaar lool seen taalibe seen doom seen mbokk
seen xarit Cheikh Sidil Makhtar Mbaye sëñ bi nan ngay tàggatoo. sant ñëpp. gërëm ñëpp waaye particulièrement yéen ñi nga xam ne yéenay DMTV. di leen ñaanal seen wi yàlla na ko yàlla def ay seen yu bari. amiin yaa rabbal aalamiin def ko télé def ko ay rajo yu baree bari. ba ngeen am si lu weesu kawe seenum njortu yàlla am na ko mën na ko te yàlla na ko yàlla def ci barke ki tax ñuy def. waaye ci barke it li tax ñuy def. kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yow di la sant di la gërëm. di la ñaanal yàlla gën a dëgëral baat bi. waaye gën a fecc làmmiñ wi te gën a tijji dënn wi. incha allah amiin yaa rabbi yow it nga yokk ba yëg ko. amiin waay yokk bay gaari fi ay 4x4 ñëw naa ñu sëñ bi yokk naa incha allah te yàlla am na loo. amiin waay amiin Kunta Sidi Makhtar waay rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi loolu lañ leen indiloon fii nga xamante ni moom mooy Pa Bécaye mu doon jox ki nga xamante ni moom mooy làmmiñam muy Cheikh Bou Kounta mu doon ci li nga xamante ni maanaam lu rafet nit ki nga ànd ak say mbokk dafa doon li nga xamante ni dafa am solo ndax parce que saa su ne nit ki dafa war a jege li nga xamante ni moom mooy mbokk looloo tax ñu naan jokku mbokk nga jël kenn nga di ko kii kat mooy sama làmmiñ mooy sama tànk mooy sama lépp bu dafa doon li nga xamante ni nit ki ku yokkul rek yow yaa wàññi mbokk yi saay bu ñuy wax dañuy wax ci li nga xamante ni moo jëm ci le 17 le 17 doon na li nga xamante ni am na solo mbokk yi képp koo xamante ni bëgg nga sa xol sedd sa xol féex boo ñëwee le 17 di nga xamante ni lépp dëgg la mu doon li nga xamante ni yàlla na suñu borom yokk suñu pas-pas yokk ci lu ñu xamante ni mooy suñu gëm ci ki nga xamante ni mooy Seydina Mouhamed rawatina Cheikh Bou Mouhamed Kounta tey jii ñoo ngi bëggee li nga xamante ni moom mooy le 17 mbokk yi le 17 ngeen xamante ni lépp dëgg la bu soobee suñu borom dara du leen fa am lu nga xamante ni lu leen fa ump mbokk yi ñu demaat ci keneen ci yeneen i feem cay baay bu yàlla na la suñu borom defaral jàmm ci barke